L'entreprise Al Mokhtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mokhtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapay ma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. waaw jooju grosse jooju kooku da koo jaay diw wax nañ ma ko dañ koo jaay diw mu diwoo ko ba xees xool ñu takkal ko wuti kala nax mu xaru diw boobu am këriñ ba ñuul xaru kala naxa dama xaru xool dafa teggi ñeenti kaw nan ko bisu amee borom Europe bul ma affaire de bisu amee yaa ngi affaire de ak doom ak ko moo tax bu leen takkal nit ñi wuju bëgguñu wuju bu leen leen takkal wuju def naa allergie bëgguma wuju bu ma xool takkal ko mu teggi ñetti kaw dugal ci yaay dugal ci ay frère mu naan xool pëtëx mu naan ko kala ba mu tax léegi wuju dama naa pëtëx Maas da cee boole ay fecc yaa ngi koy dégg daf ma dimbaliwul rek ma dee fi mu ne ndax ay rey lay wax yow loo bàyyi jàppoon bàyyi ko nga ñëw. dafa ni ko sax yow damay taxal wuti rek mu rey frère am la ci taamu ak yaayam nijaayam teggi ñeenti karo dugal ko ci mu naan pëtëx kala naka dama lay rey xaru mu naan kala naka moo ñu naan day saaga mu ne kala naka moo zoli Masha Allah tata xoolal yaay. photo bi rafet na di rafet na kay lii lépp la ma yónnee. Masha Allah. défilé. Oh lii mu ngi ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. ak tout blanc. billaay mooy yi nga ko jënd la. Masha Allah. yii yëpp moom moo ma ko yónnee kay xoolal bi. rafet na Masha Allah. yow année prochaine maay dem de. yaay dem waaw amul problème. fii laa la jox billet bi nee la demal ngay tiitur. mënuma woon dem. moom may mag amul problème. loolu la. rafet na kay. yàlla na ñaani nangu. amiin.
xaaral ma daw tëddi waaye dama xaw sonn bilaay dama sonn. sa bopp bi day metti ba léegi. doo naan garab. waaw su ma ndogoo ma naan. maa ngi ci biir dégg waaw wuyu ma doo toog tuuti sax nga nga. man seetaan naa tere dégg si kanam. waaw baax na si kanam. xool ko ak bëgg àdduna. waaw dama. woo naa tonton. waaw nee na mi ngi ñëw léegi. maa jaam. pour situation femme bi tey moom liñ naan tey la final bi moom tey moom bu ñëwee xanaa li ma lay ñaan rek yow teg ci loxo rek. dan tonton kay bu ñëwee lu ma ciy tegati loxo baax na demal. déet mais man dama yàkkamti aw ma woon toogaay sax mais teg ci loxo rek xam nga liñ naan bëri ko ci mbartal teg loxo mu dem tegul loxo mu yow teg ci sa loxo rek day gën a gaaw. yow bu tonton di làbbali côté bi rek mbir mi day gën a gaaw gën a. yow wax nga ko de nee nga bu ma tegee mu dem bu ma tegul mu dem kon kay naa bañ a teg rek. mère déedéet jàpp ci rek tonton bu ñëwee yéen ñaar bu ngeen ko sotowee du doy. billaay seppi ma ci rek nag dimbali ma rek maa la ko ñaan dafa am yoo xam ne boo fa tolloo góor ñee koy réglé lijjanti ko yàq tonton. xam nga nag mère neexul ba neexul mais yow ndey ak doom ji ngay woote sama digganteeg yow ci problème bii laa xam ne loolu moom gisuma ko. waaw non loolu gisuma ko ci. kon da ngay wut ndimbal ci problème bu baax dama ciy wut ndimbal bu baax. mais mère kii sa déedéet kii sa doom la yaa ko jur tonton mi ngi ñëw man fexe naa ba indil la tonton toog nga toog tonton toog boo làbbali fii tontali làbbali fee. billaay jaru ko tonton ngi ñëw alhamdulilah sant yàlla bu ñëwee ngeen réglé. amul solo non man xam naa ne sama yaay sori na ma fi. man danaa yaay ba yëg ko. sama yaay. yow de ba tey am nga yaay ndax nijaay mooy yaay. te nijaayam nga woo te du nijaay mooy yaay. non mère amul problème man nee naa la àdduna bul la buy tourner rek di nga soxla nit tey waaye jàppal ne suba da nga ko soxla. amul solo non amul solo. man daa xaw ma kii sax lan la ma teg takkal sama doom wujj naan man géré ko waxal ak moom ba nga demee bay dugg waroon ngoo ñameel assumé ko yaa ko wutal sa bopp géré ko. waaw lu bees. dara beesu. naka la journée. neexoon na. yaa ngi si jàmm dégg naa la waaw ça va. si si effectivement. ça va bien. sant. wuyu ma nu mujjee ak plainte bi. finalement dina am ba gis commissaire bi. commissaire bi fa demee rek jox na ma numéro procureur. te procureur bi suba incha allah laa waxante moom rendez-vous pour lépp affaire ñu mën ko jeexal. procureur. si procureur. pour lan. mais non chérie yow yaa ne moo porté ko plainte mais dëkk dafa am yoon. le procureur léegi laa war dem gis ko mu jeex. yow dafa mel ni comprendre li ma la wax de dama la ne nga porté ko plainte ñu mën ko tiital mu may ñu suñu jàmm loolu laa la wax. non mais man chérie yow li nga bëgg laa def. non déedéet déglu li nga bëgg defoo loolu non. non danga ne naa ko yóbbu ci yoon léegi naa ko yóbbu ci yoon. mais man soxlawuma ñu tëj ko bëgguma ñu tëj fi kenn dama bëgg juste mu arrêté mu may ñu jàmm man loolu laa la wax. d'accord dégg naa lu baax a baax mais chérie yaa xam nga ne man samay affaire du ma defee ak demi mesure man damay dem ba mu jeex tàkk léegi dem naa def naa démarche yi te ay kilifa nag laa gis nag bu ma demee ñu mettre en contact ak procureur léegi woo naa ko subaa ci des affaire bi jeex tàkk. waaw d'accord moo gën. waaw léegi xam nga lan la pour wax bi bañ a bëri amul problème toogal mel ni kuy seetaan télé man suba su ma xëyee dinaa ko defal sama bopp. comme que yow fii ngay nekk fii di lox-loxal naan ma procureur ña toogal man. mais yow à la fin yow nga bëgg. li ma bëgg wax naa li nga bëgg rek la ma ci jaaraat wax naa la ko instant bii nii affaire bi mi ngi ci loxo procureur suba incha allah suba ñu mën ko finaliser. mais lan la ñuy doyee procureur. mais yow nga bëgg au juste yow nee bu ko dem yoon léegi ma ne ma yóbbu ko ci yoon ah non mais lan la wax nànk mais li ma wax moo am. waaye nan la ci la encore maa ngi dégg. non li nga bëgg suba ba ngoon di ma ko wax loolu laa lay defaral dem naa ci yoon léegi la ma def gis procureur bi suba mu jeex tàkk après moo gën problème bi jeex parce que war ma sonn ci détails yi non dama ci sonn après ñu xool lu ñu def. yow dëgg nga bopp de kon yow yaa ngi si sa waxu ay procureur ak plainte ak yooyu ba léegi wax ma la woon nga bàyyi wax boobu teg ko si suuf. yow kañ nga juboo ak Mass yàggul léegi nga bëgg fi indiwaat ay histoire nii ah. tata du loolu de au début dama ko doon seetlu dong
pour xool ba xam dina def plainte bi wala waaye nag dañoo dem ba ci biir affaire yi commencé louche te man moom li muy wax nii dalul sama xel loolu moo tax ma doon insister ci plainte bi waxu procureur sax man waxuma ko moom la. en tout cas yow yaa ma gën a xam sa jëkkër mais nag da ngay def attention parce que nag ay du yem ci bopp borom de dégg nga sama nelaw yëpp yàq ngeen ko baa si biir. allo Kape looy def ok wuyu ma dam la soxla léegi mën nga fi jaar d'accord léegi xoolal soo paree li ngay def rek nga ñëw dégg nga man maa ngi fi bougé wu ma waaw ok à tout à l'heure. bëgg naa nga jàppale ma ci Fama de xaw ma danga koy wutali ñaam xaw ma danga koy yóbbu ca maam ya jàppale ma ci def yëfu kilifa. am nga bët wéréwul fenn te bopp bu naree am barke nopp yu dégg ci sax kii dara jot ko lu mooy reewande wax ci yépp loolu la. lii du affaire reewande. ah mais yow yaa ko far ci li ko neex. kii boo nee gauche mu ne dugaat. boo nee guy ga mu ne kàdd ga. xam nga lan moo ma jaaxal ci yow da nga yenu àddina yaakaar ne oyof na te mu diis gann ba pare nga bëgg ma ko teg man xam nga ci lan lay jóg ci nit koo xam ne nii rek le na ci bopp. waaye di nuroog Abba Jadda man loolu xaw ma ci dara. waaw li nga nekk suñu kilifa ñun ñaar ñëpp moo tax mu wax la. kilifa yi nag kenn du ko teg coono yi parce que lii amul sama kër. man de sama kër gële ku fa ñëw di waa ba jiibee ko def yu kenn xamul danaa ko daggate def ko ay nar wala ñu dank ko mu nekk nàkk. ëpp naa def. man danga koy bàyyeex man nii. ah mais yow yaa ko nangu li ko neex nga topp. du li ko neex nag affaire wujj la loolu jigéen bu ne mën na laa dal. moo yow coono boobu këpp sa kaw. madame Fall mu ne ma xoolal Fama kooku dañ ko takkal wujj rek mu dee ñu takkal ko wujj mu xam ma ne ko ki xam moo gën a dof munoon naa dee su deewee kay dootuñu waxati wax jooju wala mu rey ko takkal aya man de kuy wax waxu wujj ak man wala nga may jéem a takkalu kooku laay rey maamam rey ba rey ko ba mu dee du ma xam billaay sama nijaay kañ la fi moom sama nijaay am na jom sama nijaay li ma ko woon mu ñëwaat mu ñëwaat ba pare dàll mi mel ni dàll sans dégol sama nijaay dafa ma service mais xam naa nu ma koy def su fi toogatee nee ko mu modéré langage bugguma wujj bu ma wujj bëgg bugguma wujj man dama bëgg ngeen génne waxu kër gi ay waxu Fama dañ koy takkal dañ koy lii dan day am non jamais gis nga imagine ñu takkal na wujj may teggi 4 karo su ma ko teggi xoolal imagine dugal fa sama nijaay dañ koy takkal dan waaw loolu nga wax loolu laa bëgg mu am bu ma tegee ñeenti karo ci boppam dañ koy takkal jabar du amul loolu du amul soo deful buggul wujj bu ko wujj bëgg yaay ma ne ko bëgguma wujj bu ko wujj bëgg tegg sama loxo dama lay doode wax ko mu dindi loxo gis nga boo deful dindi sax mu may dam dama koy testé dama koy testé li may wax na bàyyi si sama loxo yow dama lay testé yow da nga soof rek yow toog sii sa xanaa dama lay rey yow taxal ay jabar am nga fan lay takkoo munoo leen tax nga may taxal ay Fama yow tam yow kii nag fi mu ne jàppale takkoo ay jàppale woo nee naa la kii wéru kii dafa yore kii dafa nogoo kii yore na koy tuddoo ba pare kii wéru ngay nogoo man def leen ma lu leen neex yàq leen ban këy dof waaw déedéet xam nga ne kii wéru toogal ma koy yaa ngi dafa yore bulletin dof
ay man si ma si lu wànq di wax noonu. toogal. merci. merci beaucoup. yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. naka koor gi. ça va très bien. naka liggéey bi. ñu ngi ci kaw. alhamdulilah. waaw pour ma bañ la retenir lu yàgg mu bëggoon rek vraiment pour ñu waxtaan tuuti ci mbirum Junior. xam nga yàlla moo ñu boole woon ñu sëy ci farata yàlla sunnas Muhammad ànd bu rafet vraiment amuma ci benn regret comme yàlla daf ñu ko boole nag te mën na ko séddoo ma bëggoon mu rafet ndax Junior yaayam waaye may papaam donc ma gis ni Junior xale bu góor la te mi ngi commencé jël âge te toll na ci jamono boo xam te ne si soxla na papaam ci wetam moo tax ma bëggoon daal vraiment waxtaan ci ak yow nga jox ma ko ma yóbbu ko kër ga su ko defee mën la taxawu jàppale ko jàppale la it ci éducation sama doom la maa ko ëmb juróom-ñeenti weer benn bés ñëw xaw maa rey amour maternel nag am na ko ba mu doy te loolu yaakaar naa ne moo ëpp importance que ay amour paternel il n'a besoin de personne il a sa maman duma la ko jox beneen jeeg di ma yoral sama doom bu fekkee nag pension alimentaire bi moo la xaw a def nii nga ciy xalaat mun nga ko arrêter sama doom lu ma ñaq lu ne mën na cee jariñu est-ce que dégg nga ma. nanguwuloo beneen jeeg yoral la ko mais yaa ngi may bëgg a imposer à ce que beneen góor yoral ma suma Junior. d'accord man dama ñëwoon juste rek pour ñu waxtaan ñëwuma pour di tontante di dàgg sante may wax nga ma koy delloo loolu andiwuma fi dama yëg ni suma doom soxla na papaam. Junior am na amour maternel soxlawul bu paternel nammul loolu. yow yaay wax ne soxlawul amour paternel waaye moom waxu ko quoi qu'on puisse dire man may papa Junior. mais xam la. ala kulli xaal ñàkk maa xam a tax nag ma war koo téye pour mu xam ma. xanaa tey yow ko téye. kooku du problème de toute façon li nga bëgg loolu laa lay defal parce que bokkuma ci góor ñooñu di xëccoo doomu aadama te gis nga jamono bi ñu toll képp ku fi màgg seeti sa baay. d'accord. waaw man maa ngi dem de toute façon. nuyu ma seen waa kër. wax na merci. nuyu ma yaa di ko. ay ca. sama anniversaire bi ci doom. excellent tonton excellent tonton na nga def. sant yàlla. ah tonton maa ngi jéggalu de. déplacement bi. xam nga rek mbiru faama. ma ni mbiru faama rek. encore. waaw kese. waaw. hey faama. waaw. cey yàlla. waaw yow. xam nga lu ma lay yëgal. man damaa ngi bëgg a toqi. damm ci seen mbir. comme noonu la. te jéem nga mënu leen déggu. waaw. ànd dagan na waaye fas yi dagan na. déet père fase moom àgguñu foofu moom. munoo ànd ak moom kay fasel. déet père fase moom nañ ko teg ci suuf père xam nga faama mooy sama aawo te daf maa jig man moom waxam sax nañ ko teg ne man amul problème affaire ñaareel bi laa lay wax sama ñaareel bi du gis nga ko. waa ndaw si jóg. naata waaw sama ñaareel. waaw yow mën nga tànn de. non gis nga ko macha allah. maa xam ne daanaan nga. loolu laa bëggoon nag nga lijjantil ma ko. mooy nga dimbale ma rek waxtaan ak faama ne ko dan takk na ñaareel parce que boobu ba léegi annoncé gu ma ko ma bëgg nga annoncé ma ko d'ailleurs sax sama ñaareel bi naata mi ngi naan ma bi mu la gisee keroog daf lay indil suukaru koor indil la ay xéewal ay ndogu waaw togg ay affaire dafa ay paña ndogu ay vraiment dalaa bëgg a teral daal. moom daf la gis keroog rek na ma tonton bi moom sopp naa ko kilifa dëgg a ngi nii dama koy seeti dina ñëw sa kër fan yi alhamdulilah waaw rabbil alamin. mais daal annoncé ma ko faama rek yow.
waaw xam nga yow dama yaakaaroon ni vrai karatéka nga bañ lay wooyee dan dégg nga ay dan yu bari nga dajale maanaam ay pexe yu bari sa responsabilité da nga koo jël ci moom père loolu day diis ci man doo wax sa dëgg day diis ci man loolu man yow yaa ma gën a mieux placé pour wax ko parce que yow yaay ndijaayam yaay kilifaam yow nga yore sa kër di ma dénk responsabilité kër yi loolu mooy lan non mais père bokkuñu xam nga yow yaay seen kilifa yow yaay magu yaayam yaay seen ndijaay yow sa tey yow loolu nga wax ko yow waaj ça ne te coûte rien du tout loolu nga ci xam yow gis ma da nga yebbee ko ci man mënoo jël sa responsabilité père nag non père dafa mel ni nag yow da nga koo ragal a wax man duma mantu bañ may wekk yaa ngi dégg li ma la wax jëlal say responsabilité looy daw way daanoo ah yow yaa gis ñëw indi takk waaw man ma gis ko mu jekk lool jigéenu uru ay ni bi nga indi ci kër gi kay mëtalal d'accord waaw takk ñaareel yomb na waaye fanaani faa jafe noppal na la yow mi ko am wax ko kon kay léegi yow faj nga sa soxla ñeme woo faa ma ne ko am naa jabar waaye yow teg ma yow yaay borom mbir mi nga bëgg man ma waxal la je peux pas me mettre à ta place quand même sois intelligent non ne reste que rek yow yaay kilifa gi yaa war a annoncé doo dem ba pare def li ngay def nañ bàyyi wax ji mi ngi ñëw nañ bàyyi wax waaw damay waxtaan ak tonton maa ngi ñëw maa ngi ñëw ma dem seeti ndeyante père doo ko xaar rek mu ñëw nga waxaale ak moom non c'est ta responsabilité góor fit soo ko mënul kay yow ragaluma de père ragaluma de déet gis nga pour la première fois waaw nga mel nii woo ma di def yu ñàkk fayda yi xam nga yu ñàkk fayda xëyuma ci c'est ta responsabilité yow yaa dem jëli ñëw indi sa biir kër kon ngay prendre ta responsabilité d'accord ma dem seeti ndeyante d'accord nga yaakaaroon naa la ci mais xam naa ne góor fit si grave mais la fraise plat bii ban plat la Kape yow lekk rek ngay lijjanti normal na bëgg nga kontaan nga doon bëgg kon di nga ma Kape naa la Kape loolu neex na wuyu ma lii moo taxoon sànq ma la doon ne ñu xaar ba tata dem tax bëgguma mu dégg ñu léegi yow mission bi foo ci toll teg naa ak mère mais mère wax na ma turam nee na aji la tudd jox na ma tamit numéro mais dafa am tissu bu mu fa war a dem récupérer woo naa aji ma mel ni mère moo ma yónni mais madame Guèye jàppal ni yow yaay wax appel comprendre mu ne ma ñëwal léegi Ismaïla ma ne ko non suba laay mën a ñëw parce que dama guddee wàcc mais tomorrow première heure ma dóor ko mu daanu très bien lii moo tax ma wóolu la ci lii donc ndax dama efficace xoolal lii yow déggaatal lii ñoo ko waxandoo non bëggante na ñaar trop sax waa léegi yow bi nga jooytoo mère bi noonu jotoo ci am information lu leer ba xam ni li may dutewu am na wala amul ñoom ñaar sekk nañ dara ou pas ndax bi ma jooytoo mère ak mère ni ma ko xamee quoi xam moom am na lu xew am na lu ñu sekk parce que mère ni ma ko waxee am na nu mu demee